ini kan kampus sama dunia ya. Pasti tangkana nang hari yang kota agar acar kota mandita. Hari yang kota sangannya. Kayak bumi ke. Yo kan nak buka itu di sama salam pun. Sebab wajan dia ke sebab dulu tak kayak kita kan. Sebab. Dia dulu tak kayak si fi saya. Jangan tu sebab ke sini mai. Ini dia dah sandem pai kan. Sandem pai kan. Nunggu nunggu kamu. Layang ke. Sedunia ni tu. Kau gode fe gode tax ma dege fi makam fofu debel yo xen ge ci me ma katan ga wodi ro sa men ci bari ba na ke problème pa sa xana xana fi on fe re ñene fi xaga de me fi katan ga tere bu wara salli ñeme no salli ñira yo a xana fa parce que fois de ki wata ke yo te problème ñene fu ko na ki ara gele fi amu te ken kanje xam modum te amu ko ri ira bi xam ira bi ñage na gëm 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 ngam ma xap po ken ko won na wara fu ko da wona ma sa wona ka ti me fam parce que wata me ñange ken ki susu ki ñene and ke su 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 ki ñaan ak ko tutela ko tutela ñu xol de la nañ giran ka nañ ñak to ko am jël la la me jangé ñak yu ñi ya wa sa ko tan ngi nga ki bi ko man la am nañ ci bari ñu ke gi rek na nga ma sa ilu ko ci ko ran ci fete sa de jé nga xara nga mako mi ngi ko xol ngir ki ne bon ya xari ci ñaan nga dañ tapé wa sa am mo do mo fofu su ñaani xadu su gëna rek ande ko ci ngi la ma sa am ut ke ma ne fo xawa ci ke ba wona wa ga ko nan na ba fi nda na ma sa Morita.